J'attendais à recevoir des coups, c'est pas la première fois, comme ils ont l'habitude de le faire. Alors, dama ne woon duma def une vidéo, mais il le faut. Damay commencer d'abord ci wax leen kan mooy Thier ki nga xamante ni moom moo ma filmé en mon insu dans sa voiture. Les gars, Thier c'est quelqu'un boo xamante ni bi ñu xamante ak moom ça date de 20 ans. ñu seq façon teraanga bu ne, tenez-vous bien. mu nekk koo xamante ni dëkk na Kër Thiat à Kaolack pendant 2 ans. mu nekk koo xamante ni dëkk na Kër Tantay Thiat ici à Thiaroye Azur pendant 1 an. mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla à mon insu il se permettait d'aller à Kaolack seeti gi sama yaay. yendu fa des fois même fanaan fa suy ñibbi jël xaalis sax jox ko ne ko yaay booy sama ñaan laa jël si woon yow yaay sama sëriñ. sama gaañi kii mooy Thier pour ngeen xam li ñu seq ak moom wala fi ñu jaar ak moom kon ku mel noonu su fekkente ni am na intention def lu bon wax dëgg yàlla ay la yëwan man mënuma ko xam mënuma ci am ñaawu njort parce que 20 ans du 1 an 20 ans du 5 ans la nekk nag ca gannaaw Thier ba ñu war a mën a toog ci otom pour mu enregistrer ma loolu lu ñuy dugg la peut-être après ci poursuite dossier bi. Audio